السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. آمين يا رب العالمين. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، والتعط فيه بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. حضور الكرام وحتى المستمعين، أحيي كل منكم باسمه ولقبه وذاته بتلك التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي جلد يتدي سفير تيال محمد صلى الله عليه وسلم. مبكي تيبنين جامع بي الله بخيب بمحمد البشير سيسي mungi tibbe ci xolam nuyub l'islam bu tedd bu sel bobu tuddu ko ci lamignam jëmé ko ci jëmmi kenn ku nekk ci yeen andak di ñaan suñu borom yalla nañu boole ñun ñepp lambal ñu tey ak heulak li nuyo bi lambo ta muy jamm di yermande di barke bi hurmati sayyidil wujud ñu koy sant mom yalla subhanahu wa ta'ala di sakku ci mom nañu wootu ñun ñepp djulli ñu ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam gën ci am mat gën ci sel ci djulli djulli ñuko ci wa kërëm yu labiya ak sahabaam yu teddiya waye ñuy saaku ci mom yalla subhanahu wa ta'ala mu gëreemal ñu ruh ak maulana shaykh sidi ahmad at-tijani shaykh radiyallahu anhu wa jami' awliya illahi ta'ala mu khaasal ci bir awliya wallahi ta'ala borom pak bu tedd bi di mam tafsir mustafa cham برم قادني قائد إلهي إمامي بيميني فنلت أقصى المرامي دي نيو نيو بو أندك دي زيارة نجابور جيك دك بيك دك ندور يب وإي جاريكو چي بنتب كيف دي موي ويجربو تدوي عالم علام مرب مرقن إيخ الحسن چام ابن تفسير مصطفى چام دي كو نيو دي كو نيانا لي الله ci khilafam gu bes gi nga xamne ren la koy doora yenu officiellement wayenu won nako lu jitu ren diko ñaanal yalla mu yag ak mom lol yalla nako yalla tebbu katan tebbu ko wer yokko ijabatu yokko qabul defal ko ay futuhat talafa le ci mbollem njabotki serigne bi ma ngi lay nuyu dile ziyara dile jale ce serigne suñu serigne ahmad cham ibnu tafsir mustafa cham doon nitu yalla ko xamne kuñu xamone la ndax yalla wërsegal na ñu am jelsa ak mom waxtaan ak mom ci xam xam waxtaan ak mom ci miru aifin billahi mu wax ñu ci duñu yeb ba far sax mas ñu ci courant bo xamne ba tay ji bu mu doon batterie buñu charger mëna décharger gu ñu koy ñaanal yalla yërem ak yalla jëgëlal yalla waye ngir mandel yalla yalnay bes ci ruham sayuni guddi ak beccëk wa alayhi min rabbi sahaib rahmatin ma dama shaykhi manba al irfani way ni ma lay nuyo serigne bi jila ko ziyara lay nuyo di ziyara mbollem njabotu kilifa diine yi fi tew khassal ci mbokki mogo tafsiru balla khalifa bu tedd ba nek fa di serigne hamad sek njabotam yeb tew ak mbollem kilifa yi diine yi melni ñoom ci tundu wi xassal ci serigne muhammadu samasa ce serigne sa xarit sa soppi sa lepp rafet lu lol taxaway bu rafet bi nga xamne amna ko ci kër gi rawatina tay yeyat gi mi yeyat pass passu talibi ak yitte yi
ci serigne bu mag bi tafsir mustafa thiam fa lillahi alhamdu wa shukru dama newon lu kaddu bi gatt gatt rek dana xam le touti kan moy sayyidi ahmad tijani ak lan moy tariqat sayyidi ahmad tijani sharif radiyallahu anhu waye min qabl dhalika ni tok fi cheikh tijani radiyallahu anhu am nañ buntu ci mom buntu bo moy tafsir mustafa thiam wa ala kulli hal ni wax ci len ci ay khususiyatam pour def ko muy buntu bi ñi jaar dem ci cheikh sayyidi ahmad tijani sharif radiyallahu anhu ndax tafsir mustafa waliyu yalla la bo xamne awliya yi ñone waliyu yalla la ci ra sa'id nuru tal xam ngeen ko ci wilaya ak ci xam xam dafa am lu musa xew ñuy rumanat tuddu serigne diw tuddu serigne diw mune a cioli de dana bari waye budu diw du soti am ko melni ku yemu ca wax ja sa'id nuru nuko teenal mu teen munako ndax picci yi ngay seen ci kaw asaman si man nga ma ci xamel ban moy goor ak ban moy jigen munako deedel munako neelo serigne ci mel ci yeen waye ñom ñi ci kaw xamantane arab neena idha qalat hasami way fa saddiquha ndax fa inna al qawla ma qalat hadami ki qam qamne bu ne ki qamna ko amul ci ben shak shak mom lawliya allah ñone tafsir mustafa cham wali yalla la borom may ak yalla la borom xam xam ñone tafsir mustafa cham borom xam xam la taw wone ni fi luñu wone borom xam xam la xana li rek do yonne ci mom jagle waye xamna jagle gu rar jagle gu jefe moy lan nek xiri ci madrasa abdallawiya ko xamne mu ngi genné ak diplôme yi gëna fort ci université alhaji abdullah niass ngeen yek ngeen tante bi yep ne tafsir mustafa mbollem lu xam ci sharia muhammad bi mbollem lu xam ci tariqa cheikh sayyidi ahmad tijani alhaji abdullah niass moko ko jangal ci loxol bopam diru juroom ñaari at yim def ci ron mam alhaji abdullah niass bam ci noppé sukkatul ci ron ab serigne djel darsu bu ñuy jang ci téré yi lolu moko wax soxnam soxnam netali ko njabotam te gis nañ firne yi ñuko wan moy lata mom alhaji abdullah niass di fatu xawon nako yewi far tiewat ko li amri ma dina ci ñew kon bokku na ci ay jaglelam mine la ki mine al alif ila al ya alhaji abdullah niass moko jangal te mam alhaji fekke fu mi jange rek def na nit borom xam xam amna ko mosa genn am lum doon wëri ci xam xam ba dajje ak mom japp ne bu ñewé kër mam alhaji abdullah niass dana daane dong ya fa nek ñew ne mam alhaji abdullah niass nangam ak nangam di wax mam alhaji ne ko lolu soxna yi ci kër gi di romb bu ñuy jangale ñoy tontu sa masala bobu c'est-à-dire mam alhaji abdullah niass ñi daan fréquenter darsom même buñ jangut ay borom xam xam nañ kon buñ ne diw téré sangam min alif ila ya téré sangam min alif ila ya ba terminal mam alhaji moko ko jangal lolu doyna xam xam ta attention mam alhaji abdullah niass jangalem bokut ak jangalem gaay de dedet mom amna khas bum amon ci jangalem selu len ko nak ñi genné ci loxol alhaji abdullah niass ni len yalla tagatalé lughal arabiyé niñ ko jéko wayé nim len tagatalé sharia bi yunus bi niñ ko xamé wayé nim len tagatalé tariqa cheikh sayyid ahmad tidiane niñ ko maîtriser dans manière générale nak la wax xam nga maîtriser kër gi nga bok ak maîtriser tariqa bi bokul bari na ko xamne foko ciuku ci keur gi mu dem bu waxe nga yemu waye bo genné keur gi dem ci yenen keur yi ci tariqa bi mu gëlem madrasa abdullah yi bo fa genné da ngay am culture tidiane thaqafa tidianiya kon bu genné ci loxol alhaji abdullah ni doyna rek ñu ne tekna shari'atu tekna haqiqatu tekna tariqatu waye bokkono ci ay khususiyatam mu bokkon ci ndonga yi nga xamne ay khuddam lañ ci ron alhaji abdullah ni neké wu fi won sakku xam xam kesse tafsir mustafa mbole mak ñi xamoon ci ron ci ron mam alhaji abdullah niass neenañ tol ya kenn daawul ko fa jitu kenn daawul ko fa mujji manam kenn daawul ko fa jitu te mo fay mujji c'est à dire ñi gëna ñakal mam alhaji abdullah niass ci dundum ci la bokku ba mam alhaji sédene borom barké lay doon loolu rek do yon garab wuli wu tol ni alhaji abdullah niass ñakal ko rek texel ni nit aduna ak alakhira suma wayjur bay alhaji usman cisse yalla mako yalla fayal dafa ma bashir mané cissé mune ma ku bëgg am té nga haduna numuy def mané dégg na ngay ñatt na ngo liggéey bu la yalla wërsegalé nga am mune tigi ku bëgg am té nga Allah kara mané dégg na nga nango jaamu yalla bu la yalla nangulé nga taxé mune ku leen bëgg boole ñom ñaar ñëpp nak mané tek mune nga ñakkal wali yalla bam gëreem la néna koku yalla diko xaaré Allah kara dé fi ci aduna ku ñakkal wali yu bam gëreem la fi ci aduna la la yalla di téral ba teranga gi ñepp diko gis bu la fi jele say doom ñew mu jox len teranga ju hepp sen joss bu la fi jele say sepp ñew mu jox len teranga ju hepp sen joss yeen li ngeen gis fi ci park bi doone ci tektal gamo gi bay khalifa niass taw alhaji abdullah niass
moo ci joxe woon ndigal. Xam ngeen ne bañ koy commencé ba fi ni fi sëriñ bi jugee doomam yu mag yi nekk ca waajutoon bay mat xaaju xaajaatu xaajaatu genn wàllu li ci taar ak ci mbooloo ak ci lépp. Kon mbir ma day yàgg day gën a yaatu. Moo tax wëndu yu bu la gërëmee fii ci àdduna la ko nit ñi di gisee avant ñuy dem àllaaxira. Buñ demee àllaaxira moom da ngay ruus. Yàlla dalay joxe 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 jox lahu maa yashaauna fiha mais wala day naa mësit nee naa lahu maa yashaauna fiha am na catégorie gu ko moom ci aljana waaye wala day naa mësit am na ñu ko moom. Moo ñu ñàqal wëndu yàlla yi ba mu gërëm leen lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi laaxira. Bokk na ci ay jagleelam tafsiru Moustapha Thiam ci biir madrasa Abdoulaye Wiye bokk na ñi ci yàlla jagleel ñu bind maam alaaji ñim jàngal bari nañ waaye bu ñum jàngal ñëpp a bind ala sabilil misal la ala sabilil xasri alxaaj Mouhamad Khalifa moo ca jiitu alxaaj Mouhamad Zeynabou fës na ca Mawlana Cheikh Ibrahim Niass fës na ca alxaaj Omar Niass mu maam alxaaj Abdoulaye Niass fës na ca boo génnee doom yi dem ci taalibe yi nag tafsiru Moustapha Thiam moo gën a fës ci taalibeem alxaaj Abdoulaye Niass bu alxaaj Abdoulaye Niass jàngal mu bind nazman wa nasram fa lillahi alhamdu wa chukru wéy na lu bari witer na lu bari bind na ci shariatu bind na ci tariqatu bind na ci xaqiqatu. Kon loolu bokk na ci ay xaasam waaye bokk na ci xaasam yu rëy yi moo teggil maam alxaaj Abdoulaye Niass as njam njam bu ko wàññoñ xaqiqa naroon a jëm mooy lan bi ko sëriñ bi jàngalee ba matal dafa dem ba di koy yeewi ne ko toogaatal nga xaar am lu mu ko déy noppi nekkite yoo maam alxaaj Abdoulaye Niass fanam jeex na dafa war a dem maam alxaaj Abdoulaye Niass tëdd ci lalu sukuraatam digle njaboot gi nañ dajee jàng alquran kaamil boo xam ne dañ koy sellal dama daan wax bu njëkk kaamil bu sell sama bàyyi ne ma déet kaamil kay du ñàkk a sell xanaa kay ñu sellal ko rek wala déet kaamil buñ sellal ñi koy jàng yépp nañ nekk ay xufaadul quran te sama njabootu bopp nañ ko jàng te tafsiru Moustapha ca ña ko doon jàng ca la bokk kon njabootu boppam la la ma soxla du loolu ci biir njàngam kaamil ba ca lañ leen tàggee bàyyi faatu na ñëpp jub ku ne sànni sa jukk tafsiru Moustapha ne bëréet dem bay jug def ni gaañe xelam daj la ko maam alaaji déeyoon mu toogaat dajale jukki ka jukki ya fa nekkoon ca kaamel ba ba mat mu def ko wenn say doog a dem seeti bàyyi lu xew waaw bu njaboot gi yëpp jugoon doom yi jug taalibe yi jug ndax bàyyi faatu na ñoom ñëpp ñu dem bàyyi fa téere bi yàlla ba ñooñ xaqiqa danañ jëm madrasa Abdoulaye Wiye. Kon tuumu googu moo ko teggil maam alxaaj Abdoulaye Niass waaye bokk na ci ay xusuusiyaatam làkk ñetti ngir mànde yoo xam ne ku ko làkk loo samp ci àdduna mu taxaw loo semp ci àdduna kenn du ko mën a samp mooy lan alxaaj Abdoulaye Niass sëriñam mi ko jox tariqatu tijaniya gërëm ko seedel ko ay taalibeem gannaawam mu dénk leen alxaaj Mouhamad Khalifa Niass mi taawam mu nekk seen sëriñ ñoom ñëpp tafsiru Moustapha toppee ko toppin wu ko kenn toppeewut nangulee ko nu ko kenn nangewut soppee ko nu ko kenn soppeewut dimbalee ko nu ko kenn dimbalewut ba maam Khalifa Niass seede ci mbooloo seede ci wéetaay na tafsiru Moustapha Thiam gërëm naa waaye jaar ak moom fu jafe ndax maam alxaaj Abdoulaye Niass damay wax ne tafsiru Moustapha bu doon ab tabax la dama naan maam alxaaj moo fàkk teene bi ba mu normal mu gas fondement bi ba mu xóot mu samp feer yi yëkkati birigue yi ba tabax bi am terrasse mu ba fa waaye nag étage ko maam Khalifa Niass moo ko def moo tax maam alxaajee ko tarbiya waaye maam Khalifa Niass moo ko tarqiya te loolu tafsiru moo koy bindal boppam li ma soxla gannaaw maam alxaaj maam Khalifa Niass radiallahu anhu moo bind si këyit lettre jox tafsiru ne ko demal nga fekk sa mbokk ma sa wayjur wa tafsiru Balla Seck boo demee nekkal ay noppam yu muy déggee nekkal làmmiñam wu muy waxee nekkal bëtam yu muy xoolee nekkal tànkam yu muy doxee dénk ko yam koy dénk yëpp dénk maam tafsiru Balla yam koy dénk yëpp ne ko sa xam-xam bii sa may gi yàlla may la soo ko booleeg wilaayaam nga lu ngeen songo dànk mu jëfee ndigal mënoon ne ne sëriñ la mooy sëriñ jàng na jàng naa mën naa am sax jàng naa téere yum jàngul waaye dafa jógee dafa jëfee ndigal ñëw nekk bàyyi faalu tafsiru Balla Seck tarbiyé ko taxawu ko fépp fu doom di taxawoo wayjur taxawu ko fépp fu taalibi di taxawoo sëriñ ba sëriñ bi gërëmal ko boppam ci kanam njaboot geeg mbooloo mi yëpp maam Mouhamad yàgg na ko nekk li yéen ñëpp ngeen di ko dégg kon alxaaj Abdoulaye Niass gërëm yàlla ma wax loo tafsiru Moustapha bay fii moom woon bi xalifa génnee aduna gaal gi Cheikh Omar Seck moo ko kii mën ta li nekkoon ci xalif jox nañ ko tafsiru Moustapha alhamdulillah jërëjëf loolu xaasam la su ma fa yàggee mën naa faa yàgg ma tëj xaas yi te jàll
doyna rek manaleen gannaaw ñetti ngir mandi yi lu serignam yi xam yalla jox nako ko ci karamat ghayatul karama ci lawliya allah taala muy gis yonent yalla muhammad.